ñu ngi leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bi nga xam ne moom la ñu def ngeen abonné ci Gueweul Noble TV seen la boo xam ne bu am. asalaamaaleykum mbokk yi bàyyi xel seen bi di Gueweul Noble TV li ngeen jàkkaarloo nag mooy ndog li nga xam si nii waa daayira Mafatihul Bichri koor gu nekk dañ koy amal bu koor gi teroo ba ni koor gi àjjuma bi mujj ñu koy amale fii ci kër Serigne Axma Ndiaye bokk ci njabootuk Serigne Aliou Ndiaye Guédé di waajuru Serigne Modou Ndiaye Mawahibou Khadim mi nga xam ne yëngoo yëpp ci yoonu Cheikhul Khadim la ko def waaye daayira Mafatihul Bichri bi di ko amale fii ci këram di bis boo xam ne bis bu am solo nii rek ngeen ko séenee muy bernde yi nga xam dañ koy woote di ko ñëw di ko amal fii ci kër Serigne Axma mi nga xam tey ñëpp xam nañ taxawaayam waaye doomam ji nga xam mooy Serigne Modou Ndiaye Mawahibou Khadim mi nga xam si nii nee naa jëfam waxam ay doxam lépp ci yoonu Cheikhul Khadim la gis ngeen bis bu am solo boobu muy taxawal bu màggal gi jub see muy doxum mbégte mi di bis boo xam ne bis bu am solo la kon mbokk yi ñu bàyyi xel seen bi di Gueweul Noble TV ànd jëg ndongal Cheikh Massamba Diop sa mas fee Gueweul Noble maa ngi ziar ñëpp ak di leen jaajëfal gis ngeen Serigne Axma moo ngi noonu toog feggoog Serigne Modou Ndiaye Mawahibou Khadim mi nga xam ni jëfam waxam lépp ci yoonu Cheikhul Khadim la te yi nag seen bi di Gueweul Noble TV àndoon ak yéen ngir dëgtal leen guddi ko bis bu am solo bii bis bu tedd bi gis ngeen Serigne Axma moo ngi noonu dendoog Serigne Modou Ndiaye Mawahibou Khadim kon ñu bàyyi leen ak waa kuréel Thank you.